ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général di Mouride sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu sëriñ Mbàkke Madina xalifa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim sëriñ Abdourahmane Mbàkke xalifa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma ci kilifteefu sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed xalifa sëriñ Mbàkke Soxna Lo sëriñ Mbay Marema Ndiaye xalifa Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane sëriñ Fallu Ndiaye Majji xalifa sëriñ Mouhamadou Majji Ndiaye ibnu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane moo boole kaddu yu nuyoo yu ànd ak cant ak ñaan ak ngërëm giim ci mbooleem njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak taalibe yi ngir seeni pëstéef ak seeni taxawaay ci ndigal yu ñu weesu gannaaw loolu sëriñ Fallu Ndiaye Majji xalifa sëriñ Mouhamadou Majji Ndiaye mi ngi leen di woo ci liggéeyum ndiqi tooli sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Touba Cheikh Abdoulahan Mbàkke te mu sant ko sunu sëriñ sunu soppee sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed mu sant ko mbooleem seex yi ak taalibe yi ñu war faa dem déqi ko dajale ko départ ba samedi la fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre 2025 waaye nag sëriñ Fallu Ndiaye Majji xalifa sëriñ Mouhamadou Majji Ndiaye mi ngi koy yëgal jabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane jiital ci nag sëriñ Mbay Marema Ndiaye mi xalifa Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane jëwriñ Cheikh Abdourahmane Gueye ak mbooloo ma mu àndal jëwriñ sëriñ Mam Mbay Ndong ak mbooleem taalibe ya nekk Silane jëwriñ sëriñ Landing Sané ak mbooleem bokki taalibe ya nekk Dakar Dalifort jëwriñ sëriñ Issa Thiaw ak mbooleem bokki taalibe ya nekk Jugun sëriñ Mas Faye ak mbooleem jëwriñ ya nekk Bambey jëwriñ sëriñ Abdou Diop Ndiaye jëwriñ ñi mbooleem jëwriñ ya nekk Ndakaaru ak taalibe ya sëriñ Ibrahima Penda Ndiaye jëwriñ ñi waa Mexe ak mbooleem jëwriñ ya ak taalibe ya sëriñ Ibrahima Ndiaye jëwriñ ñi waa Touba sëriñ Cheikh Mbacke Diouf jëwriñ ya ak bokki taalibe ya mbooleem dongo tarbiya bu mas a jaar ci daara ji jëwriñ sëriñ Fallu Diouf Mayel ak bokki taalibe ya mi ngi soññi boppam di soññi buntu kër njabooti Cheikh Mouhamadou Majji Ndiaye ak jëwriñ yi ak taalibe yi aju ci kër gi sëriñ Fallu Ndiaye Majji mi ngi ciy beral ab woote bokki transporteurs yi di leen sant nag di leen gërëm ngir saa yu ndigal ñëwee ci kër gi daañu jàppale taalibe yi ci oto yu leen yóbbu ca liggéey ba delloo si leen mi ngi leen di soññi di leen tàllal loxob jaayante ñu jàppale taalibe yi oto yu leen mën a yóbbu delloo siwaat leen jiital ci sëriñ Abdoulahad Ndiaye ibnu Alhaji Mor Ndiaye ca Dakar sëriñ Khadim Mbaye ca Pikine sëriñ Khadim Diouf ca Dakar sëriñ Modou Manga Ndiaye ca Dakar mbooleem waa pàkkub bërigo waa pàkkub saako waa pàkkub buum waa pàkkub butéel crédit foncé ak Sandaga ak mbooleem waa Ndakaaru ak li ko wër mbooleem pàkke lambaay yi nekk Dakar ak fépp fu ab taalibe nekk te aju ci biir kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane sëriñ Fallu Ndiaye Majji xalifa sëriñ Mouhamadou Majji Ndiaye di leen yëgal ne sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdoulahan Mbàkke daa sant ab liggéey sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed xalifa sëriñ Mbàkke Soxna Lo di liggéeyum ndiqi toolam ya nekk Darou Salam bokki barga départ ba di samedi 18 octobre 10 heures dana am oto yu départ Ndakaaru ngir indi bokki taalibe ya képp ku nekk Ndakaaru te bëgg a dem ca tool ya am na oto yuy départ Ndakaaru daañu jaar Touba Lambaye jël bokki taalibe ya fa nekk daañu jaar Ndangalma jël bokki taalibe ya fa nekk daal di jaar Bambey jël bokki taalibe ya fa nekk képp ku bëgg a dem ca tool ya buñ la rombee ci yoon wi yóbbaale la bu ñu agsee Touba la ñuy fanaan dimanche fukki fan ak juróom-ñeent ci weer octobre 2025 dañuy fajaru ngir dem Darou Salam bokki barga bu ñu àggee déqi tool ya daal di koy dajale waaye nag sëriñ bi mi ngi sàkku ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ñu yóbbaale ay njëfandukaay li ko tàmbalee ci tracteur bu ànd ki machine wala fas wu ànd ki machine ba ci mbaam mu ànd ki machine ak i fourchette ak i radu ak lépp lu mën a yëwéne liggéey ba mi ngi ñaan am ci jàppandal te làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ Fallu Ndiaye Majji mi ngi ñaanal sëriñam soppeem sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed sunu borom yokku fanam yokku wéram ba mu àggale ay mébétam te nu ànd ko ak moom ci barke Cheikh Mamadou Moustapha al Karim liggéeyal sëriñ Touba la son maam yàlla xendam pajuk aajo am xéewal yu rëy romb seeni kam fa son maam ya jaaroon nag ba am cër yu ñëpp naw ci ak taalibe ngor diine pëste fa tax ñu raw murit jëf ndigal mooy tax mu xëy làq ngeen ji cër siyaar sopp joxe addiya bur yàlla ful sa mbir murit farlu fas jom teg ca ngëm xir ci jëf ndigal ku jaamu borom bi ro yoneen doo dëjee mbugal ku dem yàlla na gudd fan wér te wër sëg wa faw xataw pajuk aajo am firdaw si ay njëndi taaxi kaw la qualité fait la différence